asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen jottali kàddu yi alxaaji Abdul Fattah mii nga xam ne moo fi toogal sëriñ Abu Baraka mu toogal fi sëriñ Mouhamadul Muntaqa yàlla na leen yàlla sàmm te aar leen. sëriñ bi mi ngi ndokkeel mboolem mbokki jullit yépp ak fu ñu mën a nekk di ñaan sunu borom jaamu yàlla gi nu nekk mu nangu ko booleel nu ko ca yem gën a nangu te yàlla may nu na fekk ko ay ati at. di digal nag ñi nga xam ne li dox seen digganteeg moom mooy digle ak tere képp koo xam ne kii it yittewoo na ko bu ko soobee mën na koo jël jox na ko ko hadiya. nee na gannaaw bu mu ñu ndokkeelee kàddu yi genn kàddu rek lay doon benn tomb bi mooy fan yii a Cheikh Mouhamadul Muntaqa yëkkati woon na ay kàddu joxe ndigal ngir ñu gën a sàmm dëkk bi ak li taxoon sëriñ bi sanc ko ak li mu fi nekke woon ak li mu fi daan nekklu muy jëfe ndigal ak bàyyi tere. moom nag tomb ba mu ca tànn fas ci yéene laabirante bokk yi nga xam ne dox seen diggante ak moom mooy digal ak tere ak képp ku ko yittewoo mu jël ko mu jox ko hadiya. tomb ba mu ca tànn tey mooy tomb bi nga xam ne bokk na ci li ñu fi dajale fii muy julli moomu bi sëriñ bi di sanc dëkk bi xasida googu sëriñ bi jàngalu tudd matlabul fawzayni mooy Tuubaa mooy fi nga xam ne nit daf fay wut texeeg adduna goog àllaaxira texeeg adduna nit mi ngi koy jaare ci liggéey texeeg àllaaxira nit mi ngi koy jaare ci jaamu yàlla. sëriñ bi ne ginnaaw bu mu dénkee boppam mi ngi ñuy dénk ñu sàmmonteeg ndigal yooyu te boobu moom ñu def ko ni benn bëñ ci gémmiñ lu borom sàggan war naa fexe ba mu weex tàll. suñu borom mi ngi ñuy wax ci alxuraan ne na ngeen sàmmonte ak waxtu yu julli yépp moo xam yi ngeen jàpp ne moo ne ci pegg bi ak ya ca digg ba yépp. xaafizu ala salawaati wa salaati alwusta wa qumu lillahi qaanitiin ci man akuk tële bu jàmm amee mi ngi suñu loos bu fekkee fitna daa amit taxut mu wàcc no mooy moo tax mu wéyal ne fa in xiftum fa rijalan aw rukbaana su ngeen demee ba fitna yàlla ñu ci yàlla musal nom du tax julli wàcc kenn nu ko way defee baax na moo xam da nga dugg ci oto bu la fekkee jullit bu fekkee da fekk ngay dox deel dox di junj. kon bokk yi tomb bu am maanaa nga moom lépp am solo waaye biñ ko sëñ bi tànnal tey moom nañu déglu. am na nag ay waxtu suñu borom mi ko digle moo ne na ngeen ko saxal dàkk waaye du saa bu la neexee rek jóg julli waxtu yi farata wi lu ci nekk daa am waxtu fa aqimu salata inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta. bokk yi fi jullit yi wàccee nit ki kenn du am ci moom yaakaar. sëñ bu mag bi bind na ci téere bu ñuy wax al-Jawharun Nafis ne juróom-yaari yëf a ngi ni yoo xam ne yent yi moom mënut a ñàkk ci kuy julli yett yi moom bu demee ba ne làcc ba tële ca lay dox jëm du tax ñu jégal ko ba ca jiitu mooy mu taxaw teem nii ma def nii bañ a laal lenn fa mu war a taxawee su ko mënut te mën a wéeru fenn mu taxaw te wéeru foofa te julli su ko mënut te mën a toog doj mu def ko su ko mënut te mën a wéeru ci lal bi di gàpparu mu def ko su ko mënut nag mënu ci yenn te mën na tëdd wetu ndeyjooram mu def ko su ko mënut mu tëdd wetu càmmoñam su ko mënut mu jaaxaan xanaa foofu ku fa àgg rek ay bokkam amatuñ ci moom yaakaar waaye taxul jullit saa su nekk saa bu waxtu jotee mu taxaw di ko nekk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne rasul amri al islam wa amuduhu salaa ndigal yi ca féete kaw mooy jullit bi saa bu doonee jullit
wala doona gutub jullit waaye bataaxal bi agsi na ci moom ndigal li ñépp la matal waaye nag bu ko ab jullit jëlee lay tax mu bokk ñu jàpp ci mbaar mii nga xam ne ñu lañu toog ku ci ne gis na jën yi ko yanoo nee na julli nag mooy jën ya nag wala keno ya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne julli mi ngi mel ci jëmmi juy dox di dem ak dikk moo xam muy nit wala bahima ne bopp ba bokk yi yaramu nit ki lu ne mën na caa dañ mu di ko sooxaale am na ñoo xam yàlla nattu na leen seeni yoxo mënatuñ ci lañ mënoon wala seeni tànk mënatuñ ko ca wala seeni gët wala seeni làmmiñ wala seeni nopp wala seeni gët waaye ku tàggale nit ki ak boppam nag moom leneen lay tudd tur ba dee soppi ku tudd neneen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li ñuy jëkk a seet ci ab jaam buñ ko dugalee ci bàmmeelam laata yowmal xiyaam taxaw mooy ay julleem la ñuy jëkk a xool su julli yéwénee moom la ca des lépp mënees na koo sëgg maanaam bàyyi mu sedd comme ni ñu koy waxee ndax moo gën a taxoo nit ki ci ak dundam loo xam ne bis bu set da nga ko def juróomi yoon soo ko mën a dootoo mën la yay ñëw par at nee na bu yéwénee lépp yéwén su tàmbalee amee karaj nag nee na faw ñu seet yëpp benn par benn yal nañu ci Yàlla musal sunu sëñ bu mag bii nga xam ne nag moom moo nekkoon njaareem gii te ñëw Tuubaa gii léegi ne fi wàccoo nag nun bind na wax na jëf na bàyyi fi boo demee ci téere bu ñëw Al-Jawharun Nafis ma ngi ciy ñaax nit ñi ñaax nii sëriñ bi def jiital te boppam waalam bi annaha an il fahshaa'i wa munkarin tanha bila xafaa'i na ngeen xam ne julli day dox diggante nit ki ak defab safaan kenn ngi nii koo xam ne ku jigéen la woon am na waajum defar te ci julli la ko jaarale waaja da koo takk taxawal ni malaaka ak jarag mayu ko fu mu yekku nàkkam jigéen ci ne ko daal boo demee fexeel ba julli ñeent fukki fan yoo xam ne farata yi waxaale ma ko waaye naafale yi doo ci tëbal benn boo ko defee boo ñëwee ñu wax mu koy def ba ñeent fukki fan yee ñëw soxna sa gisu ko soxna seeti ko mu ne ko far naa ko bàyyi ndax ni mu doon teewloo julli gi ak lam yéene woon ca ba muy tàmbalee julli ak mujj na mu ko teewloo mi ngi mel ne néeg boo xam ne bii nit ñi dañ faa nekk boroom néeg ba nekk fa ne toog ca kaw ba mu yàgg ñu ne ndox suuf daa dugg ci néeg bi nit li moo kenn bu ñu ndox suuf fi dugg ba ñuy xool doon lal yeeg fu nekk jamono bañ koy xool buñ ko gisagut ka toog ca kaw moom lu ko waaye mën a wax du dégg lenn lu dul ndox suuf li génn wala jàpp nañ noonu la ñuy teewloo suñu borom ci ku julli ba mu koy teewloo noonu nee nag la ne far naa ko bàyyi defatuma ko mooy inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar moo tax sëriñ bi ne wa xaafidan ala salaati annaha xayrul ibaadaati fa azim sha'naha wala takun muaxira salaati an waqtiha bi gayri usriyaati am lu waay nekk bu waxtu julli defee na ko fa bàyyi dem bu mu ko jéem a def demi guro bu mu ko jéem a def en gros bàyyi ba wàcc julli lépp déedéet boo demee ci téere boo xam ne Rawdu Rayaahiin moo ko dajalee tuddee ko min xakami Cheikh Ahmada Bamba danañ ca fekk sëñ bi di wax ne koo xam ne la nga bëgg a def la la ko tey def mooy jullee dox sa digganteeg loola da nga am la yàlla digg ci ku julli te loola du la rëcc da nga jàpp ñaar yëpp waaye koo xam ne dana naa àggale door a julli ji loola doona ko rëcc julli rëcc ko yàlla na ci Yàlla musal fi may jeexale mooy ba muy sanc Mbàkke Baari dongo yi ñoo ko fa jiitu defar barab ba mënees fa nekk mu wàcc ci pénc ma ne ana jàkka ja ñu ne ko ak defaraguñ ko woon mu ne tas leen sanc bi te defar jàkk ji ba noppi dindi leen néegi xedd leen xadd bi daaneel leen per yi ñu def na ma waxoon ñu defar jàkka ja ba noppi mu ne ah kay daan ne ab jenn waaye ngi nii joo xam ne ji loolu la muy firndeel mooy ku julli teey def la ngay def da nga am julli te loolu du la rëcc
ne jenn waaye ngi ni joo xam ne wenn warax la amoon di ca liggéey warax wa nag timis jot jof si wut waa këram ne ko tey nga koo wëri ba xam ndax àll bii tojo gudde lépp ngi fi ndox ment yaa ngi fi mu dem wut ndox jàpp julli timis julli gu teey gu ànd ak dal yaa tuma andi nag lépp waa kër gi ñoom xamatuñ li ñuy def ndax warax wañ jaakaaroon di ci dund gisaguñ ko ba mu jullee ba def li muy def ba noppi ne naa jóg boog bas lu ci xaq fa mu àggee ca gannaawu kër ga la gis ñoo xam ne ay jëgg lañu jëgg mooy ñii di yóbbu marchandise yi diggante dëkk dëkk ñu ne yoon te ñu ne kii de nit la ñu ne lii nit la ñu ne lii nit la ñu ne yoon teeg moom ne ko foo dëkk mu ne sama kër nga nuu ñu ne ko nu fu nu fanaan lañ bëgg mu ne waaye dara amu fa de ñu ne ko am nañ luñ togg bañ toggee ba jox ko lañ koy jox mu ne da ngeen may nekk ma dem wëri kon ñu ne ko looy wëri mu ne waraxaw ñu ne ko waraxaw di ndong ment dàq na ko ba jaar na ci war nga dugg ci kër gi kon loolu waxi Sëñ Tuubaa la julli googee nga xam ne moom la tegoon ca kanam naa julli ba noppi doroo santaane ndigalu yàlla yi ba noppi doori doxe leneen ca la ko ndong ment dàqale waraxaw ba dugal ko ci kër gi te yëgut tinut